bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabilalamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alanbiyaai walmursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi ddin bokki jullit yi bokki taalibe yi asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw nuyoo bi ñu ngi leen di ziyaara di leen ndokkeel ci weeru màgg ñu bàyyi ko mu weeru koor di leen balu àq di leen ko baal tey ñaan suñu borom boole ñu jéggal nangul ñu mboolem suñuy jëf yu baax jéggal ñu mboolem suñuy rëcc yàggal fi suñu kilifa ku tedd gi Cheikh Mouhamadou Mountakha may ko wér ak kàttan ba fi mu bëgg a yeggalee liggéey bi mu yeggal ko fa te ñu ànd koog moom di ñaanal mboolem kilifa yi yoon wi ak kilifa yi réew mi di ndokkeel itam ci xew-xew bu mag boo xam ne xewoon na ci dunduk sëriñ bi ak ci yoonam bi muy jox gi ko suñ borom jox wird wow boppam bu mu jagoo ñu koy wax al wirdul maxuusu min allaahi bi waasitati rasulihi alayhi salaatu wassalaam yaqazatan la manaaman muy wird wu jóge ci yàlla jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jot ci jaxran ci lu dul ay nelaw yonent bi jox ko ci lu dul ay nelaw muy mébét ak bëgg-bëgg bu kawe bu mu bëggoon doon ko séntu di ko sàkku ba suñ borom may ko ci weeru koor ci atum 1300 ak ñaar fukk ak benn ci barab bu ñuy wax Sarsara ci Mauritanie ci la njëkk a jote wird yi nga xam ne mooy kii bu njëkk bi xaaj bu njëkk bi maanaam joxin wu njëkk bi ñu koy wax alxafiif ba mu demee ba ca Chaabaan maanaam baraxlu wa ca topp ba koor gay waaju del siwaat kon ci la jotaat weneen wird wi mooy weneen joxin wi muy ñu koy tuddee alkaamil muy ñaari wird yi nga xam ne kon mooy ñaari jàngin yi ñuy jàng wird yi te yëpp doon benn loolu kon xew-xew boobu kon mi ngi amoon ci weeru koor ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor waaye mi ngi ko génn nag joxe ko ci juróomi fan ci weeru shawwal muy korite boobu loolu di xew-xew bu màgg màgg ci diine di xew-xew bu màgg ci dunduk sëriñ bi ak i jaar-jaaram loolu itam ñu ci ndokkeel mboolem jullit yëpp nag rawatina taalibe yi wird bi nag nekk lu am solo ndax wird woo xam ne nituk yàlla da cee jot bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko loolu la ñuy tuddee tariqa ci tasawuf ci li gën a siiw ci ñoom bu ñu joxee tariqa ñaare loolu lañ jublu mooy wird rek wird boo xam ne day ànd ak i sart yoo xam ne ku ca tënku di ko jëfe mu yóbbu la ci yàlla fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida sawaun intama ila al jilani aw intama li ahmad at tijani aw li siwahuma min al aqsabi is kulluhum qatan ala sawabi sëriñ bi nee na wird bu mu mën a doon ci wirdi tarixa yi ku ko jàpp ku ko jël te sàmmonteeg ay sartam jox ko àqam daan la yóbbu ba nga àgg ci yàlla moo xam wirdu Cheikh Abdul Xaadir Jilaani la wala Cheikh Abdul Ahmad Tijaani wala Cheikh Abul Hasan Chazali wala wirdu keneen ku dul ñoom ridwanullahi taala alayhim comme ci mën doon rek boo jëlee wirdam tënku ca daan la yóbbu ci yàlla kon wird yéegukaay la bu ñuy yéegi jëm ci yàlla sëriñ bi nag ci njëlbeenam daf doon jël wirdi tarixa yi fekkoon tariqa qadiriya ak tijaaniya ak chaziliya bu ci ne jël na wirdu wa jëfandikoo ko ab diir jox na ko ay nit itam ba mu demee ba am nag ba nga xamee ne nag suñu boroom jox na ko nag wirdu boppam mooy wirdu yi ba nga xam ne mi ngi ci jot ci taarix boobu ñu wax muy nag lu am solo kon wirdu wi nag ni ñu ko waxee dafa am ñaari jàngin ñaari toftale yoo xam ne
yëpp wenn wird wi la ginnaaw ba it mu am beneen xaaj boo xam ne moom ab tëj la tëj li ñu tuddee xaatam mooy loo xam mooy tëj wird yi loolu kon buñ ko boolee lépp moo tudd wirdul maxuus wird wi ami sart yoo xam ne bokk yi leeral nañ ko leeralati ko am niñ ko war a jëlee ak niñ ko war a jëfandikoo bu ko defee nag mu nekk lu am njariñ wird bu bari njariñ nag waaw ndax wird ci boppam rek dafa am solo ndax wird mooy aw yoon wala yéegukaay raas boo xam ne nit ki da ciy jaar di yéeg ba muy àgg ci boromam lu mu gën a yéeg di gën a jege borom ba muy àgg ci moom mu mel ni ab rootukaay boo xam ne nit ki da ciy root ak leer di ko sotti ci xolam ba muy dem ba xol ba fees dell ak leer mu xam boromam moo tax ñu ko tuddee wird mooy firi root rek root lay firi ci waxu arab wird mooy root ndax kii wird day mel ni kuy root ak leer di ko sotti ci xolam bu ko defee nag kon loolu nekk na lu am solo ndax day dundal ruux di defar bakkan di tënk nit ki ci njub kon wird yëpp am njariñ waaye wird wu nekk nag am na jagleeg boppam gu mu am wirdu sëriñ bi nag dafa ami jagle ak i njariñ yoo xam ne yu mu jagoo la bu ñu delloo ci boroom dalilu man raamat dalil nga xam ne day wax ci mbirum wirdu wi moom wax na ne wirdu wi am nay njariñ yoo xam ne tudd na ca ne ku koy jëfandikoo da ngay am kaaraange da ngay am jàmm am kaaraange am sutura sunu borom loolu tey leer na ci biir wirdu bi ndax boo jàng wirdu bi xeeti ñaan yi nga xam ne yëpp ñaani kaaraange la ak ñaani muslaay da cee fes ay muslu ci seytaane jàng alquran a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq hasbunallaahu wa ni'mal wakiil wa fawzu amriya ilallah hasbiyallaahu ak yu bare bare yu demel fatiha ak falaq ak naas ak yooyu yëpp di ay xeeti muslaay mi ngi ci biir yoo xam ne yu ci nekk am nay xadis ak ay jeexit yoo xam ne day wax ne kuy jàng lii suba ngoon da nga ci amee lii ak lii ak lii bu demee ci irnaul adim bi xabaaya awraadul xadim bi Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana radiyallahu anhu wax na wirdu yi li ci nekk ci ay baat yëpp baat bu nekk lañ ca wax ci ay njëriñ mu jógee ci xadis yi kon bokk na ci njëriñ wirdu ki koy jëfandikoo kon day am kaaraange yàlla suñu borom da koy aar musul ko ci seytaane ak kuréelam jinneek rabak yëpp yi nga xam ne ñooy ànd ak seytaane day am kaaraange itam yàlla musal ko ci ay noon pexey noon musal ko itam ci ay ndog ak i jafe-jafe jamono kon muy kaaraange gu ma sëkk daal ku koy jàng incha allahu taala suñu borom dana la ko defal da ngay am jàmm itam jàmmi yaram ak jàmmi xol loolu borom dal yu mën a ma dal wax na ko ci bokk na ci njëriñam itam ku koy jàng da nga nekk muslim da nga nekk itam muhsin muslim am na ñaari maanaa bu njëkk bi mooy da nga nekk jullit da nga nekk jullit boo xam da ngay tënku ci diine nekk nit ku jub daal ku jub koo xam ne li yàlla digle farata yi da nga ko jëfe yi xaraam da nga ci mucc loolu mooy jullit mooy ku tënku ci ndigalul sunu borom loolu kuy jëfandikoo di da nga ko am incha allah te loolu leer na ci ndax charte yi nga xam ne moo ànd ak wirdu yi ay charte la yooyu ku ca tënku faaw nga nekk nit ku jub faaw nga doon jullit moom boo xam ne li sam santaan da nga ciy tënku li muy tere da nga koy bàyyi kon da lay dimbale ci yoon ci nga nekk nit ku jub waaw muslim itam day firi koo xam ne ak wammatoom maanaam ku ak ragal yàlla mat ku ragal yàlla dëgg ragal jébbal boppam xolam jébbal yàlla xolam jébbal ko ak cëram jébbal ko ak dundam qul inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lah wa bi dhalika umirtu ana awwalul muslimin loolu kon mooy maanaam muslim ba gën a kawe loolu it kii jëfandikoo wirdu yi dana ko ca yàggale bu ko fee ñaar yooyu yëpp nag ku ca àgg am na xeeti
daraja ak i may yu kawe yoo xam ne sunu borom dalil na la ko. borom dalil manaama dalil mi ngi wax kon ne ginnaaw ki jëfandikoo day nekk muslim kon na jàpp ne la ñuy diggee ca innal muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati ba ci wa zaakirina laahi kasiiran wal zaakiraat dana am loola te mooy a'adallaahu lahum maghfiratan wa ajran azima maanaam kii jëfandikoo wird bi daal yàlla de mi ngi koy xaral mi ngi koy wutal mi ngi koy faggul ak njéggal ak yool bu rëy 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 loolu sax sëriñ bi mi ngi koy wax di ko junju di wax wahab bi man axasa wirdi yaa karim musta'binan bihi sawaban laa yarim yàlla sunu borom maa ngi lay ñaan képp koo xam jël na sama wirdi wi di ko jëfandikoo yàlla na ko may yool bu rëy rëy bu dul jeex mukk waaw kon loolu bokk ci li nga xam ne ku nekk muslim ci maanaam mu njëkk mi rawatina mu ñaareel mi da nga koy am nee na ku ko nekk te ma nga nekk muhsin mooy aji nekk da nga nekk aji rafetal maanaam ku sellal diineem sellal ga gën a kawe nga xam ne daal meññetum diine am nga ko mooy xam yàlla yegg ci moom te wóolu ko am yaqin ju mat sëkk loolu ku jëfandikoo da nga ci àgg te loolu mooy li nga xam ne moom la tasawuf di sàkkul ña koy jëfe loolu itam borom dalil manaama dalil nee na ginnaaw kuy jëfandikoo da ngay nekk muhsin kon jàppal ne ki koy jëfandikoo dana dem aljanna ba noppi dana bokk ci ñiy gis jëmmi sunu borom ju tedd ja bu ëllëgee ci aljanna ndax sunu borom mooy wax ne lilladina ahsanul husna wa ziyaada ñi nga xam ne ñoo rafetal dañuy tàbbi aljanna ba noppi ñu dolli leen ca wan leen jëmmi sunu borom buñ duggee aljanna ba noppi sunu borom nuyu leen ñu gis jëmmam loolu kon bokk na ci te itam rafetal itam ku ci àgg da ngay bokk ci ñi suñu borom di bëgg ndax wallahu yuhibbul muhsinin waaye itam rafetal itam ku ca àgg da ngay bokk ci ñi suñu borom di méngoo say mbir di la dimbale foo toll ndax inna allaha maa allazina taqaw wallazina hum muhsinun ak inna allaha la maa al muhsinin kon daal njariñu bare mi ngi ci jëfandikoo wirdu wi kon képp koo xam ne yàlla mën loo na la ko nga jël ko nang ci ànd ak pasteef akuk dogu akuk farlu akuk sellal te xam ne mën na laa yóbbu fu kawe kawe ndax mën na laa yóbbu ci ba nga àgg ci sa borom nga xam ko waaye mën na laa fàggul kaaraange ak mucc mën na laa fàggul wërsëg bu yaatu te jàppandi te lew mën naa sa fàggul itam sutura ak teraanga kon yooyu yëpp ay njariñ la yoo xam ne làmboo na wirdu yi kon ñu ngi ciy soññ suñu bopp di ci soññ bokk mboolem jullit yi nga xam ne mën nañ koo jëfandikoo waaw kay kon loolu mooy kàddu yi ñu doon barkeeloo di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu